xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Zahra Iyane Thiam di ancien ministre ci régime président Macky Sall daal dina yëkkati ay ŋàññ daal di koy jëmale ci leaderu partem bii di Amadou Ba te li ni mel ku ko sabab du kenn ku dul premier ministre bii di Ousmane Sonko. ci li ni mel kii di Zahra Iyane Thiam ne lu premier ministre bii di Ousmane Sonko di demee biir assemblée nationale dafay tontu ay laaj jëmale ko ci actualité bi ci réewu Sénégal ne loolee képp ku bokk ci opposition bi yow la war a gën a arranger li ni mel danga see war a daal di tàccu ndax ne ci réewu Sénégal avant premier ministre bii di Ousmane Sonko yeneen premier ministre yi duñ ko doon amal donc ne premier ministre bii di Ousmane Sonko bu ñëwee biir assemblée nationale bépp député bu bokk ci opposition bi bu mu fa daal di fekk danga cee war a daal di profiter daal di koy poser ay questions yi nga xam ne askanu réewu Sénégal si li ni mel lañ koy daal di xaar waaye ne rôlu député yi tàmbalee ko ci leaderam bii di Amadou Ba dul woon ñu daal di boycotter lu premier ministre bii di Ousmane Sonko di ñëw biir assemblée nationale. nee nag luñ dippee boycott wala la politique du siège vide ne stratégie boobee benn opposant warut di koy daal di utiliser ndax ne li ni mel du la daal di yóbbu fenn. si fàttali rek kii di Zahra Iyane Thiam ginnaaw bu président Macky Sall jiitale woon Amadou Ba ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn ba noppi mu gisoon que ne daa am ñu bokkoon ci APR di doon xeex Amadou Ba dafa décidé woon daal di topp carrément Amadou Ba te li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba Amadou Ba sampee ab mouvement politique daal di koy dippee la nouvelle responsabilité kookee di Zahra Iyane Thiam si la bokkoon te ci parti Amadou Ba la àndaloon ci élection législative anticipée ñu daan amal ci réewu Sénégal donc kookee di Zahra Iyane Thiam ginnaaw ba mu àndeek Amadou Ba yëkkati ne ay ŋàññ daal di koy teg ci ndoddam te premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo ko daal di sabab. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.